Mbacke Sakho da ngay toog ñu naan la Serigne Touba moo def lii Serigne Touba Maamor Anta Sali mooy yaayam Maamor Anta Sali mooy baayam nga gëm ko da nga ko fekkee dañ ko transmettre dañ ko tuxal ñu muy dundal ñoo ko tuxal da Serigne Touba Maamor Anta Sali mooy baayam Maam Jaara Buso mooy yaayam dañ ko tuxal mu agsi ci yow nga gëm ko sunna noonu la mel yonente bi day toog bokk ak benn xale ndab muy lekk loxo bi di daw ci biir ndab li mu ne ko yaa xulaam samillah tuddal yàlla nga lekk sa kanam benn saxaaba jël loolu daal di koy nettali ne kat kuy lekk da nga tudd yàlla ndax benn xale doon na lekk ak yonente bi léegi ndax yonente bi da daan dund ak nit ñi di lekk ak ñoom bu fekkee loolu am na nee nga waaw comme yonente bi am na ay teggin yu muy joxe comme nee nga yow yonente bi amul benn teggin bu muy joxe amul lenn lu muy jàngale amul benn saxaaba bu mus a am problème ñëw ci moom ci sa raisonnement bi nee nga yonente bi amul benn saxaaba bu mus a am problème ñëw ci moom laaj ko te moom musul tontu yooyu nag moom mooy sunna mooy pour saxaaba yi problème bi ñu daan am ak lu ñu daan jàngonteel ak lu ñu daan dund ñëw di ko wax yonente bi di leeral yonente bi ndax bu daan julli daan na jékki-jékki mu fàttaliku ni amul njàpp wala njàppam mu jàpp ni jàpp na mu fàtte ñëw julli ci biir julli mu fàttaliku lan lay def dafa dagg njàpp li dafa dagg julli bi dem jàppi wala déet yooyu situation yi day am wala du am yooyu force day am léegi yooyu bu amee ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu ba mu xewee lii la def loolu saxaaba yi nettali ko toxal ko nga ne non loolu amul loolu wérut comme nee nga yonente bi daawul dund ak saxaaba yi daawuñu ko laaj seeni problème daawuñu ko diis seeni problème yonente bi daawul sangu bu fekkee daan na sangu naka la daan sangoo force ay soxnaam dañuy xam naka la daan sangoo bu fekkee da daan nelaw naka la daan nelawee force ay soxnaam dañ koy xam dañ koy nettali bu fekkee da daan dox moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam naka la daan doxee bu fekkee day dugg jàkka force day dem jàkka ban tànk la daan jiital bu fekkee day génn jàkka force day génn jàkka ban tànk la daan jiital bu fekkee day dugg douche force yonente bi sallallahu alayhi wasallam nit la da daan dem wanag ban tànk la daan jiital mais loolu la saxaaba yi gis ay dundam daal di koy nettali ñu ne moom kat lii la daan def bu fekkee day lekk loxo ndeyjoor la doon lekkee bu fekkee sallallahu alayhi wasallam da daan dugg jàkk tànk ndeyjoor lay jiital bu fekkee da daan génn tànk càmmoñ mais loolu la saxaaba yi gis toxal ko nga ne loolu wérut dafa mel ni tey yow nga ne ngay waxtaan nga toog gisoo sa maam ne la ay sa yaay ne la sa maam ak bëggoon laaxu loterie exemple ak bëggoon domada te yow da nga koo gëm par force weddi woo ko de pourtant gisoo sa maam dañ la ko nettali ki la ko nettali si xala mooy sa yaay moo ne daa bëgg domada yow nga xam ne moom dafa bëgg domada mais jël lépp def ko ci seeni xel quoi jël lépp def ko ci te lu ma gën a jaaxal mooy suufi nga xam ne ñoom dañuy julli ñeent raak la ñuy julli de ñoom ñooy xoolal ñoom ñooy jubilé quoi su Mbacke Sakho ñoom ñooy jubilé naan la waaye Umar Sall waaye génnal tontu Alpha génnal tontu léegi moom warul tontu moom bokk ci quoi moom Mbacke Sakho sunu ci lay waxal quoi léegi moom bi ñuy julli ñeenti raak de Mbacke Sakho nee na ko sa ñeenti raak yi wërut yow suufi bi nee na sa ñeenti raak yi. sa sëriñ daan julli muy sëriñ Touba Alaaji Malick Baye Niass Umar Fouti mu ne loolu wérut yow suufi bi ngay jubilé quoi di tàccu quoi na Alpha Ba tontul Mbacke Sakho ok comme Alpha Ba war a tontu moom kese mooy julli ñeenti raak moo tax ma des fois dama xool suufi ba ne ñi est-ce que nit la ñi ba ñi est-ce que wër nañ ñi est-ce que seen bopp yi est-ce que seen maay ni muy windeelu yow Mbacke Sakho ñëw ne la noddu bokkul ci diine l'islam Mbacke Sakho ne la sàngara dagan na sàngara bi Serigne Touba daan wax sax bu tokkee fenn sax te xamoo ko boo ko daanee sax yow màndi nga mu ne la sàngara dagan na léegi yow suufi bi yow ngay jubilé quoi ngay yuuxu ngay kontaan nga day ñëw Oumar Sall docteur Ahmed Lo tontul Mor Kébé tontul man ñii je pense que non ñi waruñu quoi te pourtant moom mi wax tontul moom sañul jullee na Mbacke Sakho du jullee sañu ko def mais lu lay woon suufee lu lay woon gis nga pas-pas bu bon baaxul mooy moom
gis nga pas-pasam baaxul de moo tax moom ka koy wax lu leer ka koy naan pas-pas bu baax lii la ka koy wax sunna noonu la koy jàppee ba ab yéefar sax bu ñëwoon di dal sunnit moom yéefar bi lay jàppale mais li may fer la moo tax Mbàkke Sakho ñun nuñ ciy sonnee doo gis kenn ci ñoom ku ci sonn di ko tontu kenn ci ñoom parce que jarul leen ko parce que jàpp nañu Mbàkke Sakho sunnit yi lay xeexal ibaadu yi lay combattre du ñoom te pourtant la Mbàkke Sakho di weddi yépp mooy ñoom la ñuy def suufi bi gëm na di sàngara daa xaram Mbàkke Sakho nee na ko sàngara dagan na su Mbàkke Sakho ne sàngara daa xaram muy jubilé dem di tage Alpha Ba di tage Umar Sall tontu leen Mbàkke Sakho moom suufi bi daa gëm ni yàmbaa dafa xaram da koo gëm waaye Mbàkke Sakho nee na yàmbaa dagan na muy tëb di jubilé di partage vidéo yi Alpha Ba Umar Sall tontu leen Mbàkke Sakho moom suufi bi daa gëm ni jigéen bu gis règle du dagan mu julli du dagan mu woor seeni sëriñ bind ko Alaaji Malik bind ko Omar Fuuti bind ko Sëriñ Tuubaa bind ko moom suufi bi muy jubilé di tëb di dal di partager vidéo yi Alpha Ba Umar Sall docteur tontu leen moom Mbàkke Sakho nee na yàpp mbaam xuux dagan na suufi bi daa gëm ni yàpp mbaam xuux dafa xaraam sëriñam daa gëm ni yàpp mbaam xuux dafa dagan dafa xaraam waaye Mbàkke Sakho bu ko daganalee moom suufi bi mu ngi tëb di dal di jubilé na Alpha Ba tontu mu ne gis ngeen soufisme gis ngeen pas-pas nu mu doyoo waar moo tax soufisme baxarun laa saaxila lahu kenn su ñoom du tontu seen sëriñ yi gëm nañu xadiis yi seen sëriñ yi dañ doon julli ñeenti rakkati dañ doon julli ajjuma dañ doon julli it waa léegi ñoom pourquoi duñu ñuy wax naan Ismaïl Alpha Yunus tontu leen waa nañu wax Muntaxa mu tontu wala sëñ Dabbe wala keneen ak keneen nañ leen wax ñu tontu ñoom ñoo ñu ëpp baat kay nee na ñooy mais ñoom nañu tontu. léegi soit Mbàkke Sakho moom moo nekk ci dëgg ñoom nekkuñ ci dëgg parce que ñoom ñeenti rakk la ñuy julli tisbaar dañuy julli ajjuma jigéen bu setul warul julli yooyu yëpp nag nañu ñëw ñoom ñu tontu ñu ci penc bi su fekkee ni Mbàkke Sakho li mu nekk dëgg la parce que ñoom jàpp nañ ñun def ñu kon ñun Mbàkke Sakho contre ñu de yéen la contre yéen fi seen tarixa yi indi ku dul waa Juventus yi ñun li ñuy wax yéen moom ngeen di wax ci wàllu julleeg lépp waaw. comme li mooy wane dëgg wallahi woyadi ñi nga xam ne ñooy suufi man dama doon xaar ñoom Mbàkke Sakho yi ñoom ñu génn tontu kenn laa gis muy tontu am na benn booy bu ma gis ñoom mu koy tontu benn booy nii te baat bi sew rek te mu mun kama qaala azza wa jal wa laqad wassayna alladina utu alkitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqu llah kadhalika na'muru bil ma'ruf wa nanha 'anil munkar الواجب أن تكون أمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح. نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.